الذي في كل بزار وفي سفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. bokki daara Saadatu Tullaab noo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp ci ndokkeel bu baax ci sunu weer wu màgg gi ñu nekk te ñaan ci baaxu sëriñ bi yàlla nangul nu mbooleem yéene yëpp ak jëf yi tarkala. Gannaaw loolu daa mel ni mbokki daara ci nañ ko sàkkoo ci at male di ko sàkku ci weer wi bis bu ne rek defal leen ci ab yóbbal boo xam ne day aju ci yenn ci dénkaane sëriñ bi, tàmbali ko nag mu dem ba ca bàgg ca màggal ga bu soobee yàlla. yéene koo tàmbali tey incha allah. tey kon di yóbbal bu njëkk bee njëkk ñaan rek ci baaxu sëriñ bi yàlla def nu jariñoo ko ñun ñëpp nu bokk ko jariñoo. dénkaan bii ñu koy tàmbalee nag moom dénkaan bu tu bàyyi xel la. tey mel na nag sëriñ bi ñam ko doon dénk dañ ko siyaare si woon dikkal ko mu dénk leen ko nag ngir ñu def ko ab yóbbal ci siyaar biñ ko siyaare si woon. moo tax mu tàmbalee ko a'uudu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa alihi wa sallam wa barak. teg ci abyaatun zawada biha qailuha zuwaara taqabbala allahu taala ziyaratahum wa gayruha min jamihi amalihim bi qabulin hasan wa taqabbal hadihi al-abyaata bi qadri azamati daatika amiin. suñ bi daa mosul seytaane tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. daa di wax ne lii ay bayit la yoo xam ne ki ko wax di moom sëriñ bi da koo jëmale ci ñi ko siyaare si woon bëgg nag ñu def ko ab yóbbal. daal di ñaan nag ne yàlla na yàlla nangu seen siyaare boobee ak mboolem jëf yu baax yi ñu jëf yëpp yàlla na leen ko yàlla nangul gu rafet. ñaari ne bayit yi yàlla na ma ko yàlla nangul ci daraja ak màggam. bayit yi nag moom sëñ bi da koy sarxul boppam saa yu waxee bayit rek day bind ci suuf sarxu leeral lam ci jublu. bayit yu njëkk ya da ko tàmbalee yaa ayyuha zuwaar minni yaqbalu nasihatan nafiatan man yaqbalu faltakun al a'malu fi l uyubi qalilatan yaa qawmi kulla xiini. dane yéen ñi nga xam ne da ngeen ma siyaare si woon dikkal ma da ngeen jàpp bu baax laabire wi ma leen bëgg a laabire la woo xam ne ku ko jàpp te jëfe ko dana la jariñ. bayit ba ci topp nag moom la sarxu ba da caa wax ne kii way di moom sëriñ bi da leen a dénk lépp lu ngeen di jëf ci lu baax ngeen di ko xeeb di ko néewal ci seeni bët ngeen jàppe ko lu néew a donte sax yéen a dàq jaamu yàlla ci nit ñi ëppale ay jëf yu baax ak i jaamu yàlla ci nit ñi na ngeen di def lu ngeen di jëf rek xeeb ko lool tuutal ko lool ci seeni bët. ndax li am ba am mooy jaam bu ne la ko war ci xàq yàlla moo gën a màgg moo gën a rëy mu ëpp fuuf jëf yi muy jëf ak lu mu bari la ko war ci diggam ak boroomam moo ëpp jëf ja. mu ne looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bam taxawee dinaa fi ba ay tànkam
néeg bi di sotti ko deret am ku ko laaj ne ko yonent bi de yow moom lii ngay toggoo ci ay coono ci sa jaamu yàlla gi ci naafila yii ndax jar na ko waaye yow moom yow mi nga xam ne yàlla dalaa jéggal lépp topp la dara ndax lii ngay def jar na ko yonent bi ne ko afala akunu abdan shakura ndax kon nag waruma nekk jaam bu war a sant yàlla boroomam cant ga nag mooy jëf yu bare bari yami toggoo ñu daal di leeral lu am solo ci boppam ne loolu moo tax nag man mii di way yi di moom sëriñ bi xasaay yi mu def ca géej ga di ca liggéey di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee da caa jotal lool ci sant ga muy sant boroomam bu dee wolof mooy ëppal ëpp na ko fi dee jotal mooy ëppal mooy def dara ba defa def lu ëpp ñu nag looloo tax nag xasaay di nga xam daa ko waye ci géej ga moom di ca liggéey di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama caa ëppal wala dama caa jotal lool ci sant ga muy sant yàlla ci def gi ma def may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne walidalika atnaba an-nazimu fi shukrillahi taala bi xidmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi qasaidihi al-bahriyat daa cee dolli nag ne bokk na ci li nga xam ne yàlla dama koo xéewale mooy xasaayid yi nga xam ne daal di na waye ca géej ga làmboona maqaamay gaa yu baax yëpp gaa yi yàlla yi gaa yu baax yi fa seeni maqaamal toll xasaayid yooyu ma defee ca géej ga foofu la toll daa wax wa mimma manna allahu taala bihi ala hada an-nazim anna qasaidahu al-bahriyat tadammanat maqaamaati ibaadillahi taala saalihin teg ci wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa wallahu dul fadlil azim noonu la ko daanele mooy suñu borom day mooy seet mbir mu ko soob rek mu wàcc ci yërmandeem defal ko ngëneel lu rëy am na nag fu mu mos a wax ne mboolem xasaay yi yama taalife ca tukki ba ca géej gi yàlla nanguwu ca dara fekk nag booba nag yàlla da koo nangul ba noppi te xamalagu ko ne ko nangu na ko gannaaw ba ko nangul ko léppam la bindaat ne fajaani bi kawni kulli xarfi katabtuhu li bi ajrin sirfi xam ne waxaat na ci ay barab yu wuute nu ko yàlla nangule léppam ak nu ko nangule xasida yi yëngu taalife ci géej ga ak fa ñu toll ci ay daraja